Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax di leen wax nag seen Hamalma TV mu ngi ci lim bu sumb woon ba léegi rek mooy cagnotte Kopar Express boobu noonu nga xam ne duñ ko créé ngir ngeen soutenir seen Hamalma TV pour ñu gën a mën a am ay matériels yoo xam ne soxla nañ ko te xëy na amaana poste bi matériel wu ko di sàkku seen ndimbal bu baax a baax di wax nag lien vidéo bi mi ngi ci suufu description bi premier lien bi nga njëkk a jot rek ma nga gisee laal nga dem directement ci Kopar Express nga yónnee ci fa li ñu fa bëgg a yónnee wala tamit ma nga ñu koy yónnee par Orange Money wala Wave ci numéro boobu ci 77 911 75 66 boo ñu si yónnee rek incha allahu rabbi dinañ ko jot wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi yéen di seetaan seen bi di Hamalma TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax di leen jéglu te nag bu baax a baax ci gëj a dugal gi gëj a dugal vidéo yi ndax ba damaa la gis ne daa ngeen ko topp bu baax a baax ngeen mën nañu wax ne ñetti semaine gi nii wala lu koy ëpp daal yoo xam ne dugaluñ vidéo yi ñu ngi ciy jéglu bu wér nekkoon ci ay tukki ak yenn xar-xar yi rek moo taxoon ñu gëjoon ko dugal ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax di leen wax nag comme li ngeen dégg noonu ci début vidéo bi mooy Kopar Express boobu ñu créé li tax ñu créé ko nag du dara lu dañoo bëgg gën a ñoŋal scène bi rek ndax jot na ci niveau bi ñu nekk di liggéey ñu dépassé ko fi tax ñu ngi woo képp koo xam ne jullit la di wax ashhadu an laa ilaaha illallah ñu ngi lay tàllal loxo ndax scène bi seenu mën nañu wax ne seenu jullit yëpp la amul xaaj ak seen te bëgg nañ fa tabarakallah matériel yi ñu soxla buñ ko amee fépp fu programme diine am di leen dem jëlale leen ko ñëw jàllale leen ko ci seen moo tax nañu jóg créer Kopar Express aussi ma ngi ñoo jàppale ci par Orange Money wala Wave ci numéro boobu affiché ci écran bi mooy 77 911 75 66 di leen jaajëfal bu baax a baax ñu ñëwaat nag seen heure de prière yi waxtu julli yi du 4 au 10 novembre 2022 ñu ngi salaatu 5h53 suba si ñu ngi koy julli 6h08 tisbaar ñu ngi koy julli 14h15 takkusaan ñu ngi koy julli 16h45 timis ñu ngi koy julli 18h46 géewe ñu ngi koy julli 19h46 di wax yàlla na yàlla nangu suñu jaamu mu néew ak mu bëri yàlla na yàlla may ñu kàttan bu ñu ko jaamu te lépp lu ñu ko jaamu yàlla ñu ko nangul bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla defal leen jàmm te defal ñu ko defal ko mbooleen julit wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.